leçon numéro 31 masalikul jinaan. Sëriñ Tuuba nee na wa afdalul jihaadi ngën ji jihaad manu fikri mooy nga fekk say xalaat min kulli ma mu jëm ci lépp loo xam ne lam yëx ni du jariñ dara. fegal sam xel ba du xalaat yoo xam ne boo jëfee jëf ja doo ca am njariñ, doo ca am ab yool fa yàlla. kon bañal loola kulla dëhri ci diirab jamono diirab sëg ndund bul xalaat mukk loo xam ne boo ko jëfee doo ca am ngërëmal yàlla. wax wa loolu nag as suddahoo moo gën a jafe ca jullit ba, ndax seytaane moom lu ñàkk njariñ rek lay yóbbu sam xel, waaye yow tereel sam xel muy xalaat lu amul ab yool. Sëriñ Tuubaa nee na fa man bépp jullit boo xam ne laa yafhaluhoo du xalaat jëm ca yàlla ak mbindaafu ni yàlla yi ak ngaral ak yàlla gi, ku ko dul xalaat fi xayriha ci jamono yoo xam ne nekkul di julli, kookee laa yaxmaluhoo mënuta xalaat jëm ca ngaralaay yàlla ya fi salaati ci biir julleem. kon entraîner sa bopp ba mën di xalaat ci ngaral ak yàlla gi ak mbindaafu ni yàlla yi ak kattan ak yàlla gi, ba nga xam ne booy julli di nga mën a yóbbu sam xel ca yooya sab yool gën a bari. faral tuddi mi na nga saxal al fikrata say xalaat yaa amimi yow sab xarit filar di ci suuf ni ko yàlla binde. tojte giñ ko tojte fajarte ko par ba mu sewe ni mu sewe moom suuf, wasaare ko ba mu egg fépp moom suuf, te mu nekk matière boo xam ne kenn mënu koo taal ñépp faatu. mu nekk matière boo xam ne bu tawee loo ci ji mu sax. mu nekk matière boo xam ne nangu na coono bu ne, nangu naa yenu ku ne, loo ko teg mu tegoo ko moom suuf. mu ne xalaatal ngarale gi ci yàlla def ba def matière boobu. wasamaay ak asamaaw matière bi ko yàlla def, yaatal gi mu ko yaatal moom asamaaw ni mu soree kaw te mu bind ci ay asamaaw yoo xam ne xamuñu ko, waaye juróom-ñaar lañ ca xam, ya ca des xamuñu ca dara. ni ko yàlla defe ak ni mu ko yaatale, xoolal jant ba mu ca def ak biddéew ya mu ca poose, loola lépp ngay xool loola. te jant dong rek na mu gën a rëy àddina ëppee na ko 372 000 fois, gën koo diise noona moom jant, te lépp di sawara. na ko yàlla defe xalaatal loola. te biddéew ya bu gën a tuuti moo gën a ëpp jant ba, ni moo ëpp jant ba nu raw ni jant bi ëpp àddina, da koo gën a sori rek moo tax mu tuuti ci say bët. xalaatal ca loola. waaw fa muy jaar di naaw nag foofaa ko gën a yaatu ak biddéew yépp, te am na ëpp na ay milliards yi biddéew yooyu gisuñu leen, te noonu la ñu gën a rëyee jant bi. xalaatal ca loola. ak fa ñuy jaar ñoom di naaw di dem. xalaatal ca loola. ka def loola nag mooy yàlla. mu ne del xalaat ca loola. wanu joomi ak biddéew ya dee ca xalaat. del xalaat suuf yaak jant yaak biddéew ya. wasamsi ak jëmmi jant bii nga xam ne bu naaj wu tàngee day tàng jër ba nuy bëgg a xam, te moom jant boobu am na jant yu ko ëpp ak biddéew yu ko ëpp, dañu leen a gisut. wal xamari ak weer wi nuy seen dee ko xalaat, ngarala ga ci yàlla def. wal as jaari ak garab ya dee ko xalaat, yi xeq yi wex yi dadam yi saf suukar yi nëtëx neex lool, benn bu ne ak i xobam ak façon am ak la muy faj ak la muy jariñ. xalaat ci ngarala ga ci yàlla def. wal maayi ak ndox yi, siyaan yeeg géej yeeg dex yeeg forage yeeg robinet yi, benn ci sam ndox bokkut ak sa moroom. xoolal ngarala gi ni ko yàlla defe. ak ndoxi géej yeeg ndoxi dex yi, nëbut yàquwut, yi ñu mën leen a naan, yi saf xorom. ngarala ga ci yàlla def ba mu demee noona ku ko ca doon jàppale kenn. wanaari ak sawara, sawaraw alaxira ak sawaraw addina ni ko yàlla defe ba doom aadama yàlla jox kom xel ba mu tàggat sawara
ba domestiqué ko ba nga jël almet mën koo dugal sa poos dem te jàmm doo ngay xew te almet mën a tal addina ngarala yooyu na ko yàlla doxe xalaatal ca loola wa fil ahjaari ak doj ya ngarala ga ci yàlla def yi xonq yi weex yi dëgër yi ñuul yi xaw a nooy ak na mu ko tegalee benn bu nekk ak sa couleur te benn couleur takkul ca doj wa ca des ngarala googee na ko yàlla defe xalaatal ca loola wa xayriha ak yeneen mbir yu dut yooyu sax ka layli ni ko guddi ni ko yàllay soppee ba fépp lëndëm wa naari ak bëccëg ya na ko yàllay doxalee ñuy awante yii di ñëw léeg-léeg guddi ëpp léeg-léeg bëccëg ëpp na ko yàlla doxale xalaatal ca yooya tanal boo koy def de di nga am yaqiinal xal bi wóolu xol di nga xam ne yàlla rek mooy yàlla kooku rek mooy mbir ma bil anwaari da nga ca boole sax ami leer nag da nga ca boole ami leer ndax yooya boo koy xalaat day mujj yàlla fees dell sa xol boobu te ba ko yàlla feesee dell nga doon waaju baax yàlla ci yàlla xiir fasloon li ab dog la fi sadaqatin ci sarax wal infaaxi ak dundale wasilati rahimi ak jokk ak bokk amma sadaxu ndaal sarax maal infaaxi ak dundale ci sa alal fa jamaha dajale nañu alxayraati mboolem yiw ya bittifaaxi ci dëppook worom xam-xam ya ka kulima ak niki lépp loo xam ne yakkoonu nekk na nafal muslimin di njëriñal jullit nga fexe ba mu am yow yaa nga ca lépp la gën a baax wasilati rahimi ak jokk ak bokk ay dan ba tey ka kulli ayn ci wépp waxtu képp kuy def loola yaa ngay def la gënal yàlla di ko eggale ci say bokk waxi la waxees na ina hadara bis bu teewee yowmul baari keroog bis penc waduri ba siraat ba yàlla taxawal siraat fawqa naari mutim sawara wa kaabadal wara ba mboolem mbindeef yi di jànkonteeg jawa ay coona wal xumma ak njàqare ak tiis naada munaadin yàlla dina yabal aji woote yàlla dina yabal aji woote taw aji woote ja bu génnee jëmm ju mag ju am kaddu lay doon buy wax ñëpp a koy dégg aji woote jooja la muy jëkk a wax mooy ayna ahlul xidma ana ñan ñoo daan liggéeyal jullit yi ana ñan ñoo doon liggéeyal lil muslimina ñeel ñay ommatu ci jëm ca yàlla te di jullit ana ña leen daan liggéeyal su boobaa fa ajaaboo ñoom ñu wuyu ajmahin mboolem ña daan dimbale jullit ya dañuy dal di wuyu fa yumaroona sunu borom digal leen lil jinaani ñu jëm ajjana duñu tiit duñu jàq musrihin ci lu gaaw yàlla ni leen acca wuti leen ajjana dugg leen acca yéen moom acca ndeysaan yàlla ci yàlla boole bi an yuxaala lahum su boobaa sunu borom xamal leen daldi leen ne im doo aljannata dugg leen ajjana yéen ñëpp im doo aljanna dugg leen ajjana yéen ñëpp yàlla ci yàlla boole bu leen yàlla joxe ndigal ñu dugg ajjana bi xayri mihnatin ci ludul ay fitna su boobaa fitnay àllaxira ñoom dina leen wa xayri fitna bi xayri mihnatin ci ludul coono wa xayri fitna ak ci ludul fitna dañuy dugg ajjana rek ci nam gën a neexe ànd ak xel mu dal ak mbégte mu yaatu mu dootul jeex yàlla ci yàlla boole kon yow jaab yàlla bi faqdimhum del liggéeyal julit yi turan boole seen nga def ko nag li wàcci laay ngir jëmi yàlla faqat dong bila man nin ca boole jàmbat ak yokkat wala tanaahi bu ko am foo koy yemale loo man defal wakun na nga nekk li kulli ma ci lépp loo xam ne yosuwu da leen di dafa ñaaw mbaa muy naqari julit ya mox fiyaa dee ko laq lépp lu ñaaw te naqari ay julit dee leen ko laqal wakun na nga nekk mubdiya di feeñal jëmale ci julit ya
kullama lépp loo xam ne yasuruhum da leen di bégloo yàlla nañu ko yàlla man loo